asalaamaaleykum gars yi maa leen nuyu di leen ziar di leen wax bienvenue sur ma chaîne YouTube Statut tey ñu ñëw bëgg a partager ak yéen plateforme bi di WhatsApp. tey ñëw nag bëgg a waxtaanee yéen ñan ñoo créer WhatsApp ñaata nit ñooy utiliser WhatsApp ci monde bi yan pays ñoo ëpp li ñu utiliser woo WhatsApp ak kan moom WhatsApp si loolu la ñu ñëw mais avant loolu dama leen wax ngeen abonné et liker sur ma chaîne YouTube Statut. application bii di WhatsApp ñu ngi ko créé ci atum 2009 par Zankoum et Brian Acton ñaar ñooñu ñu ngi doon liggéeyee ci société américaine bi ñuy wax Yahoo. ñaar ñooñu nag liggéey nañ ci société bi ñuy wax Yahoo lu mat ñaar fukki at. ci recensement yi ñu mujj def ci atum 2022 tombeek le 13 décembre ñu ngi xayma ci 2 milliards personnes yi utiliser woo WhatsApp tolloog 25% ci population mondiale. ñëw ak yéen nag réew yu ëpp yi ñuy utiliser woo WhatsApp ci population mondiale. li ñuy utiliser woo WhatsApp mooy réew mi du Pays-Bas avec 85,7% ci population bi. réew mi ci topp mooy Roumanie moom tamit avec 85,7% ci population bi. ñetteelu réew bi nga xam ne moo ëpp li muy utiliser woo WhatsApp mooy Irlande avec 82,1% ci population. quatrième réew bi mooy bi ci mujj mooy Allemagne avec 82% ci population bi. WhatsApp nag ñi ko moom actuellement mooy groupe Facebook. mi ngi ko jënd nag ci atum 2014. seen njiit nag di Mark Zuckerberg. ci montant bi toll lu ëpp 18 milliards de dollars. fii ak 2040 WhatsApp dana occuper lu mat 40% ci population mondiale. kon gars yi li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné like sur ma chaîne YouTube Statut.